ata yow mi bëgg sa gal rafet wala ngay defal porte yu rafet wala nga bëgg sa escalier wala lepp lu muñti doon lu jënok aluminium fer wala inox dina la wol wa sen alu wala sax nga fegg len bir mbour sali ñax ñaxal ñom fa lañ neegi priye ñu deg Dakar sen ali niveau bi def len dépasser tellement ga ñu ne dañuy tiji atelier bir Dakar pour ñen ñi deg Dakar fegg len bir Cambren atelier baye fofu atelier sen ali da yalla ku bëgg fer wala inox wala aluminium da ngay daldi wo doomu ndew brossel bandi ada wala nga ne adama mbo borom aluminium ak feri yalla buñ la defaralé sa galé nga contact gor day am doolé day am doolé dina ko yëngal bu mu neex ena la bo mu def déplacement dem sét wa sen ali wo len ci numéro baay non 77 833 52 15 nenaal bo len woy ñu tégal la lu leer nañu gor gu am doolé yaa man yaa ëpp doolé